asalaamaaleykum maa ngi tudd Amina Diagne tey jii nag li ma bëgg ñu waxtaanee mooy campagne bi Union européenne lancé pour seen anniversaire tuddee ko amul bàyyi loolu moo ma yóbbu woon Kaolack démb ngir jéem a xam dëggantaan ci mbir yi la ñu jot a waxtaan naka la ñuy def pour jot ci information bi naka la ñuy def pour jot ci financement yi naka la ñuy def pour mun a dugg ci école yi nga xamante ne ñu ngi joxe formation yi ñu soxla ba pare beneen bi naka la ñuy def pour xam ñan ñoo fi nekk ba pare mun ñu dimbali li ma seetlu mooy am na ñu bëri ñoo xamante ne dañuy yem rek ci dégg naa ne vraiment dafa am jafe-jafe dégg naa ne financement dafa am jafe-jafe waaye ñu bëri dañuy yem ci dégg naa boobu li am solo mooy waxtaanee nañ ko lu bëri di naan waaw état bi il faut mu jox ñu information bi état bi il faut mu def lii di xaar ñeneen ñi ñëw di ñu defal wala ñeneen ñi ñëw di def seen wareef message bi mooy campagne bi Union européenne mu ngi ko tuddee amul bàyyi mu ngi tàmbali ci lan fépp foo dem région boo dem am na ay chambre de commerce am na ay organisation am na ay chambre des métiers jógal sa bopp yow nga dem ci organisation yooyu laajte soit ñoom am nañ formation yi bu ñu amulee formation bi tamit am nañ information boo xamante ne dinañ la mën a wax fii de foofa jaaree di nga mën a am accès information bi wala di nga mën a am accès information bële waaye li am solo mooy toog rek bañ a jàpp ci dëkk bi dafa mel nii dëkk bi dafa mel nële toll rek ci li nga xamante ne moom ngay dégg démb am na ku jóge woon IMSEC ku fa nekk wane ne am na ay financement yu bari yoo xamante ne jagleel nañ ko jeunes yi chambre de commerce bi tamit dem na ba expliquer ñi nga xamante ne dañu bëgg tàmbali ci transformation bex yooyu même bu dee yow amuloo moyen wu def investissement bi boo demee ci chambre de commerce su Kaolack di nga seetlu ne ñoom de am na matériel yoo xamante ne jënd nañ ko ba pare te yow mun nga ñëw utiliser matériel yooyu xool ndax sa produit bi ñu ngi koy jënd ndax mu ngi jar ba nga dem ba am yow loo jëndalee sa bopp sa matériel bopp donc information yu bëree ngi fi waaye bu ñu toogee di xaar information bi ñëw ci ñun rek mën na yéex li am solo foofu mooy sama message bi daal ci quinzaine Union européenne bi mooy lii bu leen toog rek yem ci li ngeen dégg foo leen gis mairie dem leen foo leen gis organisation wala association fëgg leen dem leen ci chambre des métiers yi dem leen ci chambre de commerce yi information baa ngi foofu te ñu bëri jagleen nañ ko jeunes yi ñu ngi foofu di leen xaar kon bokk maa ngi leen di jox dig daje ba beneen incha allah.